bëgg cee nag laaxaale ñun suñu réew yi nga xamante ni dañoo néew doole te malheureusement ay sikkim lañ gestu moo ñu yóbbaale ndax dañoo ñàkkuloo néewloo ñu doole ba lu ñëw yóbbaale ñu. nee naa leen kaw Emmanuel Macron képp ku mu yeewul dara dootu la yee waa ji da doon jonganteel Marine Le Pen France africain yépp doon ko soutenir parce que jàpp nañ ni bu Marine Le Pen faloo noir ak arabe yi dootuñ am jàmm. Ce n'est pas le Front National, le repli et la haine qui conduira à la guerre civile. Être patriote, c'est vouloir une France forte, ouverte dans l'Europe et regardant le monde. Les Algériens, les Marocains, les Tunisiens, je vois les Maliens, les Sénégalais, les Ivoiriens, j'en vois des tas d'autres que je n'ai pas cités. Mais je vois quoi? Des Marseillais. Je vois quoi? Je vois... gars yi jàppale Macron ndeke xamuñ ni kii ab naaféq la ñun ab hypocrite lañ doon supporter. tey gis ngeen résultat yi moom Macron dàqul noir ak arabe yi biir France mais mi ngi teg ay programme pour bépp doomi moodu wala faatu bañ a tënku ci benn diine bañ a am valeur comme ni mu ko waxee ci programme am bi nga xamante ni teg na ko. maanaam nit ki mu doon ab citoyen bu libre mën a doon franc-maçon mën a doon góor jigéen te di ko fësal mais bu mu tënku ci benn diine bu mënti doon. France actuellement citoyen boobu la ñuy préparé ak Emmanuel Macron te moonte bërki démb bi ñu ko falee woon ñun africains yi ñoo doon jubilé. lii mooy différence entre noonu bi nga xamante ni daf la wan ni dama laa bañ ak noonu bi nga xamante ni dafa dëkk di la siiñ di la ree alors que bu la jekkoo rendi la. Marine Le Pen mooy Donald Trump bu France dañoo won noir ak arabe yi bëgguñ leen ba ñu xam ko. Emmanuel Macron mooy tey Joe Biden bu France dañuy affiché indo dawal kabo yi maanaam dañuy màtt di ëf te ñooñu nag ñoo gën a garaaw ndax bés bu ñuy dal sa kaw dañ lay bett. léegi nag ñun africains yi lan moo nar a soppeeku suñu diggante ak États-Unis yaakaar naa ni ci côté politique migratoire lay doon Trump ni mu tëjee woon bunt yi rawatina ci wàllum immigration mën na am changement mais bu leen fàtte ni réew yu mag yi lépp lu ñuy jëflanteeg ñun suñu réew yi ñoom seeni intérêt la ñu jiital d'abord. la plupart ñoom ñoo ci gagné ñun ñi am ci ay problème mën nañ leen citer ay exemples yu dul jeex chinois yi bi ñuy tabaxal stade Léopold Sédar Senghor jamonoy parti socialiste ñun Sénégal dañoo may ñoom seeni bateau chinois yi napp suñu géej yi pendant des années ba ñoom chinois yi ñu am lu ëpp lu ñu tabaxee stade bi maanaam ni chinois yi am ci tabaxu stade de l'amitié ñun suñu réew mënoon na ci tabax 5 stades yu bokkul ci 5 régions yu wuute ba suñu équipe nationale bu ñuy recevoir ay match bu leen neexee tey footballé Dakar gannaaw suba ñu recevoir Ndar gannaawaati suba ñu dem Casamance beneen yoon Tamba Saloum Bawol wala Njàmbur pour wal leen ni rek accords yi nga xamante ni dañ ko yàgg signé dëkk yu mag yi souvent ñun ñoo ciy perte. bu ñu jëlee États-Unis bi nga xam ne tey moo waral jooli matériel médical yi nga xamante ni ñoo ngi koy jox suñu réew chaque année pour ne dañuy xeex sida te seeni organisation yu ci mel ni USAID di ko joxe lu ci bëree bëri ay association góor jigéen lañ koy jox. ñoo leen di jox ay capote pour bu ñuy sëy di leen may ay lubrifiant ngir yombal bu ñuy njaaloo teg ci di leen jox ay test sida waa ji ngeen gis di Adja Daaro Mbaye nañu baal parce que tur woykat bu mag la jël tuddee ko boppam mais turam dëgg mooy Jaaji Diouf defoon nañ vidéo ci moom parce que ñun képp kuy dooleel góor jigéen te ñu xam la dañ lay weer fii ñëpp ràññee la ba fuñ la gis duma la wala ñu rey la comme ni ko diina waxee. léegi moom Jaaji Diouf biñ koy jàpp en 2008 ca Petit Mbaaw yooyu lañ ko fekkoon muy def maanaam dajale ay booy góor jigéen di leen séddale ay capote ak ay lubrifiant yi nga xamante ni organisation internationale yi ñoo koy jox Sénégal pour association góor jigéen yi. bërki démb itam góor jigéen yi ñu jàppoon Sacré-Cœur ba finalement mu am 13 yu ñu ci libéré ki leen dajale woon mi ngi tudd Moussa Dia di liggéeyal benn association boo xamante ni lenn ci ay activité mooy dooleel góor jigéen yi Abdou Karim Gueye defoon na ci benn intervention bu am solo. li koy dooleel d'abord dama wax ni li ci jiitu Sénégal dafa am ANCS mais Alliance nationale contre le sida nga xam ni ñoom foo lañ ko njëkk a jaarale léegi dafa dema dem ba léegi changé nañ ko ñu def ko Alliance nationale des communautés de la santé communauté ban la ñuy wax ban communauté. Alliance nationale des communautés boobu noonu de santé boobu noonu fa la Moussa Dia mi may wax Moussa Dia moo nekk noonu Moussa Dia mii moom laa doon kaas ne nañ ñu ko ne buñ ko jàppee moom problème parce que Moussa Dia moom moo jiite woon xale yi nekkoon Mermoz ci wàllu ngóor jigéen doon takkante Moussa Dia mii ngeen di gis nii Moussa Dia mii mag la moo ci mag foofu lay liggéeyee maanaam genre médiateur psychosocial yooyu la xam nga mooy ñooñu ñooy ëpp lu ñuy dugal xale yi ci wàllu ngóor jigéen di leen ci encouragé
kuñ fekk bu ñu ci dina ci encouragé ba pare parce que bi xale yi dajee foofu dégg ngeen ñoom ñoo ko wax seen i audio bopp ne moom ñëw na fa indi leen ay moom góor jigéen la Moussa Dia ñëw na indi leen fa ay lubrifiant ay préservatif ay kërëb xale yi takk ay ongle affaire yi ba police fekk leen fa Moussa Dia mi ngeen di gis ni ba ma lancé appel ne dañ koy wër police jotaguñ ci moom am na ñu ma envoyé ay photo yi yëpp ngeen ko gis incha allah photo yëpp ñu wili pande ko ba Sénégal yëpp xam ni waa ji bokk nañ ci ñi dooleel góor jigéen di yàq te góor jigéen la bu yàq Sénégal. donc ñu ngi koy jaajëfal moom Abdou Karim Gueye mais message bi ñu ci bëggoon jàllale mooy organisation américaine wala française yi fiy ñëw naan dañuy dimbali la plupart dañuy imposer ñun suñu réew yi ñuy protéger góor jigéen yi benn mooy di leen faj parce que mbootaay góor jigéen yi dafa bari ñu ci amee jàngoro sida te suñu hôpitaux yi la ñuy fajoo gratuitement parce que dañoo yor ay carte ñaareel bi mooy di leen may ay préservatifs pour ñuy protéger wu ñetteel bi di dooleel ay organisation góor jigéen yi nga xamante ni ay sénégalais ñoo ko jiite comme Aide Sénégal bi nga xam ne Diadio Diouf moo ne ci kaw ak ay ANCS bi nga xamante ni Abdou Karim Gueye daf ko tudd sànq te góor jigéen bii di Moussa Dia nekk ci membre. moo tax bu fi président dëkk yu mag yi ñëwee ñuy tàccoo ko fecci wala ñu ñuy jox ay financement nañu gëstu lan moo ne ci ginnaaw yooyu financement gars yi dañuy jox xaalis ba noppi imposer ñu seeni xeetu mbon ngir yàq suñu société ni muy doxee kan moo gëmoon ni en 2020 Sénégal dina tabax centre PMA boo xam ni fekk jëmi jamono góor jigéen ak jigéen yi say seen biir dañ fa mën a dem ngir am doom kan moo ko xalaatoon fukki at ci ginnaaw mais Macky Sall mi ngi koy tabax hôpital Dalal Jàmm te centre boobu noonu sénégalais lambda bi taxu ko jóg ndax pour def PMA di nga fay plus de 2 millions de francs CFA tey yenn sénégalais yu am jafe-jafe am doom ñoo am mooy yooyu noonu góor jigéen ak lesbiennes yi ñoo ko tax a jóg su ko defee borom ñaari tur yi dem wuti mère porteuse pour am doom jigéen ak jigéen yi see seen biir dinañ mën a fekk ci centre boobu noonu ay mën yu yoo xamante ni dañ ko conserver pour mën a def fécondation centre boobu ñu ngi koy tabax hôpital Dalal Jàmm boo ko waxoon ñaar fukki at ci ginnaaw dañ naan yow da ngaa dof duñ la mën a gëm tey ñu ngi koy tabax suñu réew moo tax yii ñuy wax nii lépp ëllëg la sénégalais yi di gis résultat yi. comme ñun dañuy tey ci financement yi nga xamante ni mi ngi jógee bitim réew ñun gëmuñu Macron ñun gëmuñu Joe Biden parce que ay taalibe dajal lañ yoo xamante ni dañoo am seen programme bëgg ko nag imposer bépp réew ci àdduna bi. parce que nouvel ordre mondial mooy réew yëpp tënku ci benn programme loi yëpp doon benn amul toog sa réew beru di appliquer sa yëfi bopp benn gouvernement mondial mooy am boo xam ni dëkk yëpp dañ ciy tënku moo tax dëgg la falu Joe Biden mën na am impact ci benn côté suñu dund parce que dinañ imposer suñu président ay programme yoo xamante nii dinañ ko nangu par force sinon ñu téye seen financement. ñi gëm ni nag liy soppi seen dund ci Joe Biden la jógee dañ leen koy nangul parce que débat la opinion yi mën na wute mais li leer mooy bés bu Afrique di développé wu bés bi suñuy réew di soppi xar kanam liggéeyu ay doomi réew mi lay doon ci loxo yi ñi gëm seen bopp ak xarañ ci seen domaine yu wute lay bàyyeekoo. ñun li ñu gën a soxla tey mooy ay njiit yu baax ak ay citoyens yu yeewu gëm réew mi daal di koy bëgg te mu jar leen lu nekk bu ñu wuti woon ay financement yi gën a rëy mais amuñu ay nit yu gëm seen bopp am ay valeur ragal yàlla am lu ñuy jomb corruption du fi mës a dañ luubal du fi mës a jóge wax lu dul dëgg la ñuy sax di yore suñu réew ndax lan amuñu ay homme de valeur. kon Afrique li ko manqué mooy ay njiitu gëm seen bopp yuy défendre seen intérêt réew ñoo xam ni bu ñuy signé ak États-Unis wala France dinañ bàyyi xel lii ban njëriñ la mën a amal sama askan ñoo xam ni fu ñu dajeek Macron Joe Biden wala beneen personnalité bu mu mënti doon dañuy siggi am fierté wane ni man duma koy coogu dañuy collaborer ci dignité ak respect ni ma leen soxlaa noonu ngeen ma soxlaa. da ngay seet rek Emmanuel Macron ak Donald Trump ci seeni rencontre yi nga xamante ni mës nañ ko amal même bu ñu joxante loxo di nuyoo dañuy nappante ay détails la mais dafa am solo ku ne da ngay jéem a gësam sa morom parce que dafa am lu ñuy incarner muy institution mais seetlu ñun suñu président yi bu ñuy nuyu président réew yi nga xamante ni dañu am doole dañ fay nekk di xoolee ka leewatali bët ndax lan ay complexe lañ complexe boobu nag mooy répercuté wu ci population bi ba ñu jàpp ni budul tubaab duñu tekki dara. te bu ngeen seetloo ñi ëpp ci complexe yi mooy ñi jaar école tubaab yi du ñëpp nag am nañu jaar école gëm seen bopp mais seetlu leen complexe yi gën a mag ñi ci gën a bari mooy ñi ñuy woowe intellectuel bu ñu gisee tubaab comme ku gis malaaka wala ku gis yonenti yàlla alors que ñun nit ku ñuul professeur Cheikh Anta Diop daf ñoo yeewi ci lu bari ku ne moo war a complexé ba mu des ñun jamono gi ñuy xas naan ñu amoo leen civilisation ci ay golo ngeen soqee ko Cheikh Anta Diop dafa ñëw démontrer scientifiquement que civilisation ci ñun la bàyyeekoo bañ na ko sax ba dëkku tubaab yi nga xamante ni dañoo jàpp ni civilisation ak lu bari ci ay connaissance fa la bàyyeekoo
ndekete seeni savant ak seeni boroomi xam-xam moo xam ay philosophe wala ñu mënti doon dañ doon voyager Égypte antique di copier suñu culture ak suñu enseignement lii Cheikh Anta Diop daf ko prouver ci wàllum science yeewi nit ku ñuul ba ñun dañoo war a siggi fépp ci àdduna bi mais malheureusement Cheikh Anta Diop da ngay dugg école ba génn fa boo demul gëstu ji doo xam li mu liggéey ngir siggil der gu ñuul moo tax ñun benn ci suñuy combat lii la maanaam décomplexé sénégalais bi décomplexé nit ku ñuul ba mu gëm ni warul sëgg ci kanamu kenn warul xeeb boppam ñun suñu problème du Trump du Joe Biden du Macron suñu problème ay njiitu safaanu la moo tax duñu tàyyi di sensibiliser duñu tàyyi di wax jeune sénégalais bi gëmal sa bopp kon jàngat bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf